yow du ne nga yow bisu ba yow do baye xeme nga waxu sa vie bo baye wul di sango xeme sa yaram dina xoleku ba yow bisu ba yow yaay raw salif kayta ki nan zete miyam bore mberi mbefie ber he kané malé ya koy raw do baye xeme loy waxu sa vie lu lako jaral sa bu bax yi nefi nga japp ci xeme bi di bombe sa yaram di bisu ba di waxu sa vie di pièce de ta sa yaram di dodan sa dig gannaaw muy xoot bo bayiwul xeme yaay raw salif kayta li mom bu amul man assolaw malaw mag bi ma bayi set wax di kulus na fofu la